mbokk yi asalaamaaleykum amati mbégte dajewaat ak yéen fas yéene nañu dégtal xibaar météo yi di leen xamal li ci gën a fës ba tey mooy seddaay goo xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci guddi gi jàpp suba teel bi waaye fi muy nar a gën a fës mooy bët gànnaar réew mi jàpp sowu jant waaye nag ci bëccëg bi buñ ci yeggee mbokk yi tàngaay bi nga xam ne amoon nañ ko fan yëpp te ñu ko woowee canicule daanaka mi nga xaw a wàññeeku tuuti lu des lu dul Tambacounda ak Kaffrine nga xam ni foofu ñoo ngi ci ñeent fukki degré yi. li ko weesu yëpp amul fenn foo xam ne am nañu fa ñeent fukki degré ñu xool suñu ndaatal image satellitale nga xam ne mi ngi woon ba tey ngelaw loo xam ne mi ngi woy di jugee ci bët gànnaar réew mi daal di dugg si ak niir yoo xam ne mi ngi woy di traversé nord réew mi waaye nag fi niir yi nar a gën a amee solo mooy ci këtu Kédougou jàpp Kolda ndax foofu niir dina xaw am tuuti doole waaye nag ba tey ñu fa wéy di am suñu ay alizé maritime te alizé yi ni ngeen ko xamee léegi dem na ba ci mooy bokk ci li tax ñu war di am ngelaw lu sedd mbokk yi bu ko defee ñu xool température yi guddi gi jàpp suba teel bi ñu gis ni Ndakaaru Thiès jàpp Louga mooy foofu la nar a gën a nemmeeku seddaay ndax foofu fukki degré ak juróom-ñett lañ fa nar a nemmeeku ñu am fukki degré ak juróom-ñeent ca Saint-Louis Dakar Mbour waaye nag ca Diourbel bu ñu demee ci bët saaluma réew mi daal di am ñaar fukki degré ak ñaar ci Ziguinchor ñaar fukki degré ak ñett ñu amee ko ci Sédhiou waaye ni ñuy gën di dugg muy gën di yokk tuuti ndax ñaar fukki degré ak ñeent moom la ñu nar a amee ca Kolda bu ñu demee ci penku réew mi jàpp bët Saalum bi foofu ñu amee fa ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ca Tambacounda waaye ñaar fukki degré ak juróom-benn ca Kédougou ci diggi réew mi mbokk yi diggante Fatick jàpp Kaffrine foofu dañu fa am ñaar fukki degré waaye ñaar fukki degré ak benn ñu amee ko ca Kaolack ca bëgg gànnaar réew mi mbokk yi ci diggante Podor jàpp Linguère daañu fa am ñaar fukki degré ak benn waaye ci penku réew mi diggante Matam jàpp Bakel foofu ñaar fukki degré ak ñett liñ fa nar nemmeeku jàpp ñaar fukki degré ak ñaar ci digg bëccëg bi nañ leen ko waxee woon sax tàngaay bi ñu amoon fan yëpp dina xaw wàññeeku tuuti ndax bu ñu xoolee daanaka Kaffrine mu am ñeent fukki degré ak benn Tambacounda am ñeent fukki degré lu ko weesu yëpp température yi amul fenn foo xam ne am nañ fa ñeent fukki degré ci bët saalum réew mi diggante Ziguinchor ñu am fa fanweeri degré ak ñaar fanweeri degré ak ñeent ñu am ko ca Sédhiou fanweeri degré ak juróom-benn ca Kolda waaye Kédougou am fa fanweeri degré ak juróom-ñeent ci diggi réew mi daanaka Louga lañ fa nar a gën a amee température boo xam ne mooy fanweeri degré ak benn fanweeri degré ak ñeent ñu am ko ci diggante Thiès jàpp Mbour waaye fanweeri degré ak ñett ca Fatick bu ñu demee ca bët gànnaar réew mi diggante Saint-Louis foofu amee fa ñaar fukki degré ak juróom-ñeent waaye fanweeri degré ak ñeent ñu am ko ca Podor fanweeri degré ak juróom-ñett ca Linguère bët gànnaar bët fi penku réew mi mbokk yi ngeen baal ma diggante Matam jàpp Bakel ñu amee fa fanweeri degré ak juróom-ñett jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent Ndakaaru moom di woy di am ba tey ci péex boo xam ne mi ngi jóge ci géej bi ñu koy woy alizé te moo tax ñu am fa ñaar fukki degré ak ñett mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci suñu xibaari météo yi di leen ñaanal guddi jàmm salaan waaye nag di leen ñaax ngeen woy di ñu topp ci suñu xarale yi yees yi ngeen fas yéene am li nga xam ne mooy xibaar yi gën a mucc ayib jërë ngeen jëf ñu fanaan ak jàmm